moo nekk ci machine bi mbokk yi ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias xibaar diggu bëccëg gi dañ koy dox ak opération yi nga xam te ne l'armée bu Sénégal mi ngi koy amal ca Casamance rawatina ca Nioro Sindian di fay yàq nag ay toolu yamba yoo xam te ne ñii di fipp yi ñoom ñoo ko fay saxal benn militaire sax daal dinay faatu ci opération yi yeneen ñeent jële ci gaañu-gaañu teewal nag l'armée bi tey lañ gën a doggu ci yàq tool yooyu nga xam te ne ñii di fipp yi ci la ñuy profito leeral yeeg ndaw lañ toggal ca Casamance Lamine Ba. ay combat yu méttee métti ñoo dox diggante l'armée bi ak Sambabo yi nga xam ne ñoo yor seen gànnaay fa nga xam ne nag moo di Nioro Sindian armée bi nga xam ne nag jamono ji mu ngi tas lépp luy toolu yamba ca Nioro Sindian am na jàmbaarloo yu méttee métti yi nga xam ne dox na digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy amal mbéyum yamba boobee te ñu nekk ay élément yor seen i gànnaay de bëgg aar loolee jàppante yi nag métti woon na bu baax a baax ndaxte ñu ngi xamal ne am na benn militaire bi nga xam ne bakkanam wàdd na fa am ñeneen ñeent yi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu yu méttee métti waaye nag ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko ñu ngi xamal ne bilan bi nag mooy gën a méttee ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy bandes armées yi lee intervention boobee nga xam ne nag armée ba am koy amal dafay wéyal liggéey bi nga xam ne tàmbali na ko mois de mars ba léegi ci jamono jooju mu tasoon fa fukk ak juróom-ñetti base yi nga xam ne Salif Sadio ko moom waaye nag ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ koo taataan li ñuy xamal mooy dañoo bëgg a defaraat li nga xam ne moo di ay base ci wetu toolu yamba yooyu nga xam ne nag moom la ñuy amal armée bi nag loolu la yëg ba tax na muy jëfandikoo bu baax a baax li nga xam ne moo di logistique de reconnaissance aérienne bi nga xam ne moom la yor ngir tas lépp li nga xam ne bandes armées yi nam nañ ko amal ngir taxawalaat li nga xam ne moo di seen base yi mën a tàmbaliwaat li nga xam ne moo di mbéyum yamba bi ak agression yi nga xam ne dañ ko fa doon amal loolu tax na ba ñu nga xamal ne armée bi dana wëyal li nga xam ne moo di liggéey bi ba tas lépp luy toolu yamba ca Nioro Sindian balaa ñu faa jógee loolu di xibaar bi nga xam ne ñoo ngi ko jëlee ci kenn ki nga xam ne nag suñu source la ci biir l'armée bi Nioro Sindian bu ñu fàttalikoo daanaka ci tàmbali atu 2022 ba léegi jàppante yaa ngi fay metti diggante l'armée bi ak éléments yi nga xam ne ñoo ngi yor seen i ngànnaay ñu jàpp ne nag armée bi fu mu nekk nii bëggatul gis fenn fi nga xam ne ñoo ngi fay béy li nga xam ne moo di yamba ci jamono jooju Sambabo yi bëgg a wéyal activité boobe ba tax na nemmeeku nañ ne Nioro Sindian yëngu na bu baax a baax daaw ba léegi Lamine Ba Ziguinchor rajo Futurs Médias. Lamine Ba del ñëw fii ci Ndakaaru dem ba Kër Massar foofu nag benn gardien la ay Sambabo yi faat bi ko gardien bi nag mu nga dëkk ca Grand Médine nekkoon di fay garder ay Sambabo yi doon sàcc yori ngànnaay ñoom ñoo ko tiré balu fetal gannaaw di doon bëgg a sàcc foofu le bi ko leeral yeeg Aminata Ba. ñoom ñëpp ñu daal di dajaloo ci Grand Médine fi nga xamante ni fa la ji bi daal di xewee ngir daal di wane seen naxaar. moom naka jekk ba fii nekkul dara amul ay defkatu ñaawteef daal di attaqué waaye itam daal di faat gardien bi di Mbar Faye waa ji wax a toll ci fanweer ci ay at. seede yi nag di bàyyi ko fu nekk. dañu nangoo toog di xaar oto waaye buñ ko gisul fii dañuy dem ndax nekk na jàmbaar yoo xam ne ñëpp la doon dal lépp la doon. bile beneen ñaawteef ci Kër Massar daal di dugal nag askan wi ci njaaxare. sécurité moom amul de amul de dañuy taxaw dañuy toog gis nga foofu nekk nii sécurité amul kenn ñemeetul génn. ñoom nag ñuy ñaawlu ñàkkub kaaraange gi nga xamante ni moom la ñuy dund saa su ne. fii daal amatul benn sécurité kenn ñemeetul nelaw bu yaandoor kenn ñemetul lekk ba suur sa mbokk sax bu génne yaa ngi xalaat amul benn sécurité ñun nag bëgg nañ fii sécurité bu mot sëkk ñu ngi dee waa Kër Massar barki dee boo njaay la fii ñu reye mbaam nii la xale bi taxaw di woote ñu këf portable am daw. ñu dëkkee ci Grand Médine bu Kër Massar joxañ nag baaraamu tuuma nguurub Sénégal ñu jàpp ne nag dañoo daal di négliger seen kaaraange. kenn lekkatul kenn naanatul gendarme boo xamante ne nii vraiment dañuy def lu ñu mën nag mais effectif moo fi amul dañu négliger toog dañu seetaan danger yi ngay dégg yëpp Kër Massar nga koy dégg doo ko dégg fenn Kër Massar ray nañu Kër Massar violé nañu Kër Massar rend nañu loolu rek ngay dégg Kër Massar. gën a yokk doole brigade de gendarmerie bu Kër Massar waaye itam tabaxal leen ab poste de police nekk nag lu askanu Kër Massar daal di bëggee jëlee fi ñaawteef yi Aminata Ba Kër Massar rajo Futurs Médias. Aminata Ba une heure tegal juróomi minute Sakal Ndand ak Tall nekk ca diwaanu Louga. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. wéy ci xibaar yi wax ci accident bu metti bu am démb ca booru Sakal ca diwaanu Louga ñaar fukki nit ak ñaar ñàkk ci seen bakken gannaaw bi nga xamante ne benn camion ak benn car Ndiaga Ndiaye ñëw mbëkkante mu am démb ci fajar gi ñi nga xamante ne ñoo ci jëlee gaañu gaañu ñenn ñi nag dañ leen yóbbu ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga bu ñu sukkandiku nag ci directeur l'hôpital ba ñoom ñooñ toll ci fukk ak juróom-ñett ñi ngi tane bu baax a baax dañ ci déglu leeral docteur Mohamed Abdallah Guèye ci jokkoom ak Awa Mbaye.
démb mbir yi métti woon na lool mais tey ku ñëw hôpital bi day mel ni dara mosu fi xew parce que l'hôpital mi ngi continuer di fonctionner comme yeneen jours yi et que malades yi ñu ngi leen di jël correctement ci service yi donc depuis SA yi ñu ñuy opéré woon aussi au niveau ñu hospitalisé chirurgie ñoom ñëpp ñu ngi leen jël en charge parce que dispositif bu ñu tegoon ci démb bi ba tey moo fi nekk et que personnel bi que ce soit les médecins les paramédicaux les administratifs de même que les techniques ñëpp a ngi fi service d'appui yi ñëpp ñu ngi mobilisé wu pour que malades yi ñu mën leen jël en charge correctement. ñaata lañu waaw malades yi ñu ngi ci fukk ak juróom-ñett malade la. te ñu ngi tane ñu ngi tane waaw wax dëgg yàlla seen état de santé bi ngi amélioré bu baax a baax te am nañ yaakaar ne vraiment dina am saafara et que dinañ mën a retourner seen kër yi d'ici quelques jours incha allah. évacuation yi aussi conditions yi mucc ayib avec SAMU donc loolu mu am lu am solo lu ñuy préciser SAMU ñëw en appui donc jàppale hôpital bi ci wàllu évacuation ba ñu évacuer ko ci conditions yu baax Dakar. mu nekkoon docteur Mouhamed Abdallah Guèye directeur hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga foofa sax am na ñeenti néew yuñ fa dencoon ca morgue ba ci hôpital ba waaye ñett yëpp jox nañ ko seen i mbokk benn néew rek moo fa des mu nekk jamono ji yeneen néew yi nag dañ leen yóbbu noonu hôpital Saint-Louis ak yoo xam te ni ci jàkk ak juma yo nekk ca Louga lañ leen yóbbu woon des ba léegi ci wàllum accident yi ak ñi nga xam te ni ñooy yëngu ci wàllum transport ñenn ci ñoom fas yéene tàmbali ab grève tey ji bu minuy jotee loolu nag ngir ñaaw dogal yi nga xam te ne nguur gi da ko jël gannaaw accident bi amoon ci cyclo toll ci fukki dogal ak ñaar ñoom nag ne loolu du ci dello tax sax ñu fas yéene sow bu cib grève di loo xam te nag juna njàqare ci ñenn ci askan wi rawatina ñi nga xam te ne ñoo bëggoon a tukki reportage ca gare bu maraîcher bu Pikine Ndongo Ka. ay coxeur yu gàttandu saa su ne ay client ak ñi ñu àndal ay client yuy wëy ba tey di ñëw ci garaasu boo maraîcher fi oto 7 places yi di déparé ñu fekk fa François da Silva mel ni nag ku sëngéem mu ni jaaxleem gi nag li ko waral moo di Ziguinchor la war a dem dellusiwaat nag ci àllarba ji. Ziguinchor laa bëggoon dem pour ñibbi si suba. François ni fi mu toll ni jaaxle dëgg nag la daal dee def ndax gerewu transporteur yi war a tàmbali tey ci guddi bu ko naree fekk nag Ziguinchor mu daal dee fomm bi la voyage mooy sax li gën. bu ma naree bloqué foofu kay jarul may dem. ci lu soriwul dara benn oto buy dem Fatick di waaj a départ ci biir benn ci passager yi ne gerewu transporteur yi nag jarta xeeb. maa ngi njëkkante nii ak temps bi ndax la bëgg a dem Fatick. waa ji ni Fatick la jëm waaye nag du fa toog ndax bëggut a am ay jafe-jafe ngir dellusiwaat Ndakaaru. avant 23 heures war naa dellusiwaat Dakar donc vraiment dinaa def sama kéemtalaay kàttan daal. ci wetam Jogoy Diouf moom tamit Fatick la jëm mu ni kenn warta nangu nag transporteurs yi di leen teg bi la pression. jàpp ma ne dinaa boole ko parce que am na oto yoo xamante ne duñ jógee ci garage yi te chaque fois ñu ngi def navette entre Dakar Fatick Kaolack. donc yow ñaari fan nga war a def maximum ñaari fan ñetti fan donc dinaa ñëwaat ci jàmm bu soobee yàlla. fii nag ci barab bi nga xamante ni fi la oto yi jëm Jurbel naka di yabee client yi taxu koo bëri lool tey ci suba. Yaaba Wade di chauffeur taxaw naka di séentu ay client li waral kiliyaanu njaareem yi daal day raar naka tey ci suba mu ne grève bi naka bokk na ci li tax. waaw dafa xaw a yéex ni moom actuellement nii parce que client yi ñu bari yaakaar ne tey la grève bi commencé. lenn ci oto yi di continuer di yab di dem waaye chauffeur si ne minuit naka moo ko teree neex ndax bu jotee seen oto yëpp la ñuy gaaree. Ndongo Ka Pikine rajo Futur Media. Ndongo Ka kon safari ne amul Sall yaa ndeer ñoom dañuy grève te ji bu minuit jotee mbir moom sax lañ fas yéene waxtaanee ci gis-gis ci kanam tuuti des ba léegi ci wàllum dem beeg dikk bi ay accident yi ñu faral di nemmeeku ci diwaanu Kédougou rawatina nag ci booru lycée ba di lycée Massiré Ba waral sax ba élèves yu lycée ba tey jii ñu daal di soobu ci grève li ñu bëgg mooy ay doo daan foofule ca kanamu lycée ba waaye tamit courant ci seen l'école ba Ibrahima Jabaxte. benn fan grève moom la élèves yi lycée Massiré Ba bu Kédougou dogal ci seen assemblée générale bi ñu amaloon tey ci suba li waral grève bi ni mel mooy ñàkkum ralentisseur ci tali bu jaar ci seen buntu établissement waaye tamit ak ñàkkum courant ci seen biir lycée Thierno Ly Ndiaye mu élève la en première S2 moo yore seen kaddu. bon suñu école ñun amuñu courant te tali bi wóorul loolu moo tax tey ñu génn pour def grève yeneen jours yi suñu école kese lañ defoon grève yi loolu moo tax tey ñu ne nañ gën def grève ci école yëpp ñoom ñëpp ñu génn ñu boycotté devoir yi pour am luñ bëgg te ñun luñ bëgg waaw ralentisseurs yi wóorul accident bi keroog sax amoon na benn accident ñaari professeur def nañ foofu accident professeur de musique et dessin te loolu yëpp wóorul
loolu moo tax ñu génn pour def grève bi. mouvement d'humeur bi law ni ci école yi indi na gàllankoor bu baax a baax ci système éducatif bi ndaxte bari woon na ay établissement d'enseignement moyen secondaire ñi nekkoon ci ay évaluation Ibrahima Diabakhate Kédougou RFM. Ibrahima Diabakhate wax ci wàllum saxaar gi di TER train express régional bés ni ci tey daaw si la nag tàmbali woon nit ñi di dugg di fay at nag gannaaw gi neneen li toll ci fukki million ak juróom-ñaar ci doomu Sénégal daan nañ ci dugg daanaka mën nañ ne doomu Sénégal yi toll ci fukk ak juróom-ñaar million ñëpp dugg nañ ci tax sax ngir feete loolu tey jii kenn du fay ci train bi di TER directeur général bu SENTER di kër gi yor saxaar gi xam ne sax lu soxal ñaareelu pàcc bi di diggante Diamniadio ak aéroport ci njeexitalu at mi ci njeexitalu weer décembre kon lay tàmbali train ba di fay daw dañuy déglu leeral yu Abdou Ndene Sall. gis nañ ni que depuis 3 mois ñu ngi ci 92% de ponctualité mooy que 100 train yu nekk 98 dina ñëw à l'heure te tey la ñuy fêté 17e millionième de personnes bi nga xam ne moo dugg ci TER bi voyage donc bu ñu ko doon considéré ku def benn voyage rek doo defaat beneen voyage beneen sénégalais muy ñëw kon mën nañu wax transporter nañu la population sénégalaise ci TER bi parce que 17e millionième de voyageurs ñu ngi koy transporter nii. En termes de il faut parler de rentabilité économique d'abord projet bi ñëpp xam nañu am na njëriñ est-ce que c'est économiquement viable nee nañ que dañ naan perte 100 milliards ci xar-xataayu Dakar léegi nag bu ñu indee TER beeg bee xataay boobu dina wàññe loolu ñu ci daan perte mën nañ ko yóbbu ci beneen secteur parce que l'ensemble des recettes annuellement ñu ngi ko xayma ci 18 milliards donc ak 18 milliards yi nga ni que état daf koy joxe compensation bu ko defee ñu mën a fay les charges d'exploitation bu baax tey kenn du fay ci TER bi loolu c'est pour wane ni rek Sénégalais yi bëgg nañu TER bi te am na ñoo xam ne xëy na amuñu soxla ci foofu TER bi di dem mais tey dina ñu découvrir et tout ça moo tax ñu bëgg ñëpp découvrir TER bi. léegi nag kañ ngeen di tàmbalee exploiter deuxième phase bu TER bi war a jógee Diamniadio dem aéroport bu Diass. deuxième phase bi tàmbali na mooy Diamniadio tàmbali na ba nga xam ni actuellement libéré nañu entreprise bi yëpp entreprise yaa ngi liggéey te ñuy joxe une date mooy le 31 décembre 2023 dañ ko inauguré aussi teg ci commencé ci teg ay train aussi ku bëgg a dem aéroport nga dem aéroport en prenant quand même le train. mu nekkoon Abdou Ndene Sall di njiitu SENTER di kër gi ñu dénk saxaar gi di train express régional di daw diggante Ndakaaru ak Diamniadio wax ci wàllum koom-koom mu Sénégal nag yëg bu baax guerre ba ca Ukraine naka yoon tam leneen ci at mi ni gën di 2022 tax sax ba croissance bi ñu amoon tolluwul ci 5% waaye ren nag di 2023 yaakaar nañ mbiri soppeeku bu baax yegg sax si croissance à 2 chiffres loolu nag kilifa yi ñoo ko xam ne gannaaw ndaje boo xam te ne ñu ngi ci doon waxtaane wàllum gestion budgétaire ci at mi di 2023 teewoon na fa Seydou Nourou Ba. directeur bu budget di ñëwaat fii ci nañu doon doxalee budget 2022 waaye ay événement yu bëri xojoon ko lool. mooy la fi amoon maanaam jógee gu fi guerre Ukraine baa ngi fi donc yokkute njëg yi ci àddina bi yëpp ñu ngi fi donc yooyu yëpp dañuy jànkonteeg ñoom te bi ñu génn tiit nii tamit xawoon na nekk condition yu jafe ndax ñëpp gis nañu guerre Ukraine bi comme ni ñu koy waxee mu sabab yokkute budget 2022 bi mu nekkoon ay jafe-jafe 2023 bi nag liñ jot a def ci ay dépenses ci budget bi daanaka téeméer boo jël ñu ngi gëm ci juróom-ñeent fukk ak juróom Maguette Niang ne lu mu néew ëpp na juróomi téeméeri milliards yoo xam ne dañ koy dépensé ci ay secteurs yoo xam ne dafa soxal lool askan wi. subvention yi dañuy continuer di ko def boo xoolee ci courant bi dinañ ci def subvention plus de 450 milliards dinañ def 100 milliards pour subventionner njëgu dund gi te loolu bokkul ak taxes yeeg impôts yi nga xam ne dañ ko bàyyi nga xam ne loolu yëpp gouvernement bi moo koy supporter ci anam yooyu aussi président wax na ne bourse de sécurité familiale yi yéen ñëpp dégg ngeen ko juróomi junni yi ñu doon fayeeku dina ko def juróom-ñaari junni ñi ngi nekkoon ci juróom-benni téeméer bu topp fukk ak juróom-benni junni ay ménage léegi dañ ko yóbbu juróomi téeméeri junniy ménage loolu muy ay jéego yu am solo. ministère bu finance ak budget nag Moustapha Ba di fàttali na sax ci ab discours te ba ñu tàmbalee waxtaan yi ne at wi sax 2023 croissance bi am nañ yaakaar dina dem ba ëpp fukk. Seydou Nourou Ba fukki minute ak juróom jot ca xodd ba xinin ak lelo nekk ca Pout. ak RFM kumpa jeex na.
yegg si léegi ci wàllum politique wax ci professeur Kader Boye ne woon fii recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar fan yii yëpp nag ñu dégg ko ci yéenekaay yi muy wax ne kii di président Macky Sall amul droit troisième mandat maanaam jeexal na warul def ñetteelu mandat di wuute nag di taxawaay bu wuute ak na mu taxawoon ci atum 2011 bi ñuy laam-laamee ñetteelu mandat président Abdoulaye Wade jamono jol li mu xamle woon moo di ne constitution bi may na président Abdoulaye Wade ñetteelu mandat var bu Kader Boye ak Mohamed Ali Mouba. ci benn contribution boo xamante ni professeur Kader Boye defoon na ko nee na kii di Macky Sall warul def troisième mandat ancien recteur bi jàpp ni Macky Sall amul droit boobu ndaxte constitution bi mayu ko li nu mel pourtant boo xoolee bu baax ci 2011 kii di professeur Kader Boye waxoon na leneen ci mandat Abdoulaye Wade bi newoon na kii di njiitu PDS mënoon a def troisième mandat ndaxte loi bi mayoon na ko. est-ce que question bi mooy ndax mandat de 7 ans bi Abdoulaye Wade ñi ko def ndax war nañ ko dugal ci décompte bi ñu compter ko non constitution bi fi nekkoon boobu dafa jóge fii kon waruloon dugg kon à partir de 2012 ci la président Abdoulaye Wade war a def deuxième mandat kon lu leer la conseil constitutionnel itam loolu la wax. constitutionnel oui. ci wàllu loi bi lu mu waxoon mooy nu ñu defee constitution bu bees ci 2001 tax na kon ñaari mandat yu 5 ans la ñu wax ni nit waru ko weesu mandat bu juróom at bi mu njëkkoon def ba 2007 bokku ci woon. s'il a fait la renouveler. boo xoolee bu baax constitution bu 2001 bi mu ñëwee dafa changé lu fi nekkoon. kon munoo ne président de la république warul def ñaari mandat yu successif nga foog ni ci 2012 lay yeex non parce que 2007 bi mu ñëwee entre 2007 loolu bokku ci kon premier mandat bu 5 ans bi à partir de 2007 la bu jeex 2012 à partir de 2012 mu dem ba 2017 loolu kese la kon président Abdoulaye Wade am na droit def deuxième mandat bu 5 ans man jàppuma ko troisième mandat. renouvelable simplement 1 an. tey jii kon ban Kader Boye la ñu war a jàpp gannaaw kii di professeur Ismaïla Madior Fall moom itam wax ñaari wax ci wàllu woowule ñi bëri xamatuñu université bi mooy wax wala politicien bi. Mohamed Ali Mouba des ba léegi ci wàllum politique ak ci coowal ñetteelu mandat kii di Abdoulaye Wilane yor kaddu parti socialiste barki dem ba ci grand jury bu RFM ak Babacar Fall doon xam ne président Macky Sall moom pare na ci ndaxte constitution bi ñaari mandat képp la wax kenn mënul def ñett loolu nag tax sant blaab si ndax du coow du am ci biir Benno Bokk Yaakaar ndax ñetteelu mandat président Macky Sall nga xam te ne ba léegi dara leeral gu ci ñu seen xem màcc ci wàllu politique xam ne sax yeneen ni nit wala coow mën na am ba sax Benno Bokk Yaakaar mën na see jaaree tas gëstu Salimata Aw. Abdoulaye Wilane raayraayul ay waxam nee na ñetteelu mandat warta am mu nekk déclaration boo xamante ni mi ngi tàmbalee di indi ay xel ñaar ci coalition Benno Bokk Yaakaar bu ñu sukkandikoo ci directeur de publication bu la Gazette Pape Amadou Fall ni ku si ne dangay xool nooy jéem a taxawee. te fi mu ne nii yëkkati sa kàpp ki nga xam ne moom mooy def politique am na ci ñoo xam ne dañoo ëmbaale ne sunu parti war naa doon candidat ndax ni ñu toll la mooy waa parti socialiste Abdoulaye Wilane foofa la feeñ am ci ñoo xam ne waa AFP yi nan lay def bu mën a feeñal sama bopp ci bëgg-bëgg bi ma am ci wuutu ki nga xam ne moom mooy Moustapha Niasse. Assane Samb moom mooy directeur publication bu Rewmi Quotidien di ñu xamal ni fi mu toll nii politiciens yi ku ci ne buggul xaar ba jaan ja daw ñu topp ca watat way dóor loolee li ko waral mooy nii oui nii non bu président Macky Sall. te comme ñoom Macky moo leen soxal ànd ak Macky pas ànd ak forcément APR wala Benno beneen leader bu leen andil mën naa am gëdd gi ñu ko waroon jox duñ ko jox newuñu fi rek di ànd ak waa APR ñu jàpp ni kon ñoom war nañ taxaw nag xalaat seen bopp jël seen responsabilité positionné benn candidat su fekkee Macky day nekk candidat amaana mën nañ continuer ànd ak moom mais su fekkee Macky du nekk candidat nag ñoom ñu debal seen bopp wut seen candidat bopp. jaxasoo yi nag ñu tàmbalee nemmeeku ci Benno Bokk Yaakaar mën naa gën a tar ñaari analyste politique yi di ñu ko xamal. du ñàkk ñoo xam ni danañu ne. man génn naa ci li nga xam ne moom mooy Benno duñ ne génn naa ci sama parti waaye dañ naan génn naa ci Benno. bëgguñu seen avenir ñu koy teg si Sall ci li muy xalaat li muy wax
ak li mu bëgg li ñu bëgg mooy ñoom itam ñu am avenir politique. bu ñu sukkandikoo ci ñoom ba tey nii élection yi ñuy waajal moo tax lu ne mel am ku ci ne da nga bëgg am place bu baax boo toogee balaa ñu la bàyyi ginnaaw. Salimata aw daaneel ak génn àdduna El Hadj Dame Diop Mansour El Hadj Dame Diop Mansour nekkoon homme d'affaires bu mag bu ñu ràññee moom nag tey suba la génn àdduna ca Maroc gannaaw feebar bu ko tëraloon El Hadj Dame Diop Mansour si woon lool nekkoon ko jege ak njaboot Seydi Hadj Malick Sy bu Tivaouane tax sax ñu doon ko dakkantele Dame Diop Mansour ndax jekki gu mu jege woon rahmatullahi alayhi Serigne Mouhamadou Mansour si borom daara ji moom nag di El Hadj Dame Diop Mansour mi ngi dëkkoon ci banlieue bi ca Yëmbal di koy ñaanal yàlla way fa suuf si comme xarit ko àjjana. RFM bitim réew. xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop Georges ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay laal si Ndiogo. Burkina Faso lañ koy tàmbalee foofu nag wër gi di wéy ngir nag daal di gis ay lu juróom fukki jigéen yoo xam te ne dañ leen a enlevé. ab source sécuritaire dénk waa AFP agence France Presse ni jël nañ motukaay yëpp ci jaww jekk ci suuf si ngir teg gët gis ñi nga xamante ne ñoo di jigéen yooyee ay roppalaan sax ñu ngi naaw ca zone boobee ngir xool lépp la fay yëngu soxna yooyu nag ñu ngi leen teg loxo alxames ak ajjuma ca nooruk dëkk ba ay jihadiste la ñu jàpp ne ñoom ñoo def lu ni mel ci ab communiqué gouverneur bu région bu Sahel xam le ni jigéen yooyee dañ leen teg loxo ay nit ñu yor ay nganaay ñoo def lu ni mel jamono ji nga xamante ne ñuy demoon ci àll ba ngir wut la nga xamante ne moom la ñuy lekk au commissaire de l'ONU jëm ci wàllum ak kelefu doomu aadama ne nañ leen bàyyi ci saasi te buñ ci teg benn condition ci ab communiqué la ko Volker Turk xam leen ne autorité yu Burkina nañu def lu gaaw ubbi ab l'enquête bu gaaw bi nga xamante ne amul parparloo ngir xam ñan ñoo def lu ni mel teg leen daan ya nga xamante ne ñoo ca war. ca Somalie lañ jëm foofu nag geneen ko cong am na fa di cong xamante ne ñi di Shabab yi ñoo ko def. ab cong gi ñu jëmale ci ab camp militaire tey ci suba islamiste radicaux Shabab yi ne ñoom ñoo ko def fukki soldat ak benn ñàkk ci seeni bakkan ay fukki terroriste ñu ne faat nañ leen loolee ab source moo ko xamal waa agence France Presse ab commandant bu milice bi nga xamante ne dafa jege nguur gi wax leen ni jihadiste yooyee dañoo ay oto la ñu yoroon def ca ay explosif song nag camp militaire boobee nga xamante ne ma nga ci awat lay sorientoog capitale bi di Mogadiscio juróom benn fukki kilomètre ca Maroc la ñuy dem doomu Afrique subsaharienne yi nga xamante ne amuñu ay këyit kenn bëggatu leen gis ca Casablanca gën kaa fës nag ci yenn diwaan ya ca métropole boobu bokk itam ca avenue bi di Ouled Ziane loolee nag ndax ay plainte ya nga xamante ne ñu dëkk ca diwaan bi ñoo ko yëkki woon yóbbu ko ca yoon wala bokk dikk jàmbat ndax ñoom nee nañ dañ leen di bun xatal ndax seen nekkin foofee Xaadim Mbay. Ouled Ziane gaar la bu siiw te it nekk benn quartier populaire fii ci Casablanca bu yàgg nag dañoo jàpp ni ay xale yoo xam ni amuñu kër ñoom ñoo fa daan faral di nekk waaye ci at yu weesu ñi nga xam ne ñoo di migrants yi jógee ci Afrique de l'Ouest ñoom ñoo ko mujjee woon ab fan yi nag plainte yu baree bari yoo xam ni naar yi ñoo ko def ci Casablanca ñoom ñoo mujjee daal di yee police moom mi nga xam ni fi mu ne nii moom moo nekk ci barab bële tey taxaw tem di dàq bépp migrant boo xam ni da nga fa daan faral di nekk ñoom nag dañ naan toog ci ruq-ruqaan yi nga xam ni dafa den rek tramway bi nga xam ni dafa daan romb ci ay fan yu néew rek ñi nga xam ni ñoo koy dëkkee ci boobule quartier amal nan benn doxu ñaxtu boo xam ni li leen naqari woon ci ñi nga xam ne ñooy migrants yi fa nekk moom lañ doon wane ñoom nag li leen gënoon naqari moo di nee na mbalit ma nga xam ni moom la fa doomu aadama yooyu daan bàyyi tey di yàq li nga xam ni moo di quartier bi ñoom nañu ko waxee neexu leen woon dara Xaadim Mbay Casablanca rajo Futurs Médias. wàllu population lañ koy jeexalee El Hadj Ndiogou Diène ca Chine askan wi wàññeeku lu toll ci 850 000 ci doomu aadama ci atub 2020 ñu ne nag lu toll ci 9 millions lu toftal ci ay nit ñu juddu lañ fa nemeeku at gi ñu weesu ña ci ñàkk seen i bakkan toll ci fukk ak li toftalu as tuut mu di nag lu njëkk alu 1960 ba léegi. jaajëf Georges. Hadj Ndiogo di nuyu ñëpp. loo koy tàmbalee. football lañ koy dooree ak CHAN bi kon jàppale ni dañ koy wéyal ni ki tey ak ñaareelu bëccëg bi door bu 16h jotee Mozambique mooy daje ak Libye match boobu kon ñu jàpp ko
16h bu 19h jotee Algérie ginnaaw bi mu gagné matcham bu njëkk Éthiopie lay dajal Sénégal nag moom ëllëg lay amal ñaareelu matcham digganteem ak équipe bu Ouganda bu 19h jotee ñaari sélection yi kon dinañ amal tey ci ngoon seen séance d'entraînement bu mujj waaye laata loolu techniciens yi di sélectionneurs yi kon janoon nañu ak taskatu xibaar yi ñu déglu si suñu ndaw foofulee ca Annaba ca Algérie Soda Thiam. Sénégal am na yaakaar ak fa sori ci gii la jongante waaye nag ngir loolu mën a am il faut que ñu amaat beneen ndam te nag kaleen di tàggat moom teg na gëtam fa sori ne dafa bëgg a desaat fii ñu nekk di Annaba lu ñeel deuxième tour bi Pape Thiaw. dañ siy sant yàlla parce que tamit ñëw si benn dëkk public bi yëpp nekk si yow dafa war a teg si di remercier publicu Annaba bi et aussi tamit Algérie parce que tamit Algérie ak Sénégal dëkk ay dëkk frère lañu. moo tax ba ñu ñëwee accueil bi gis nañ nu mel loolu lu am solo loo nekk fenn mais tamit loolu tamit dangay xam ni tamit suñu éducation la ñun Sénégal tey jii nii obtenir suñu ticket de qualification nu mu gën a gaawee fekkee ça passe par le match de demain ñu gën si sant yàlla tamit loo xam ne tamit bokk na si suñu objectif. Sénégal di équipe boo xamante ni ñu bëri suuraale wu ñu ko woon moo fas yéene jàkkaarloo ak équipe boo xamante ni tàmm na jëlee jongante Ouganda nag di ab adversaire boo xamante ni il faut que ñu bàyyi ko xel bu ñu sukkandikoo ba tey ca kay tàggat équipe locale bu Sénégal bi di Pape Thiaw. di wax ni voilà ñu ngi préparé match boo xam ne xam na ni du yomb parce que bu fekkee sax ñun commencé nañ par benn victoire di si sant yàlla tey jii nii am équipe boo xam ne équipe bu naqaree joué la muy Ouganda xam nañ football anglophone bi c'est du mu laaj dafa métti na mais xale yi sont bien préparés parce que tey jii nii seen dëkk jaral na leen lu nekk pour relever défi physique boobu et tey nañ leen ñaanal yàlla rek ba jour boobu ñoom ñëpp ñu am seen santé am tamit seen doole bu ñu mënee faire face à ça et après tey jii nii après di tàllal tamit suñu loxo tamit suñu waa dëkk yëpp ñu ñaanal ñu. Ouganda ci matcham bu njëkk dafa rek daal di témboo woon digganteem ak RDC kon ci loolu nag gaynde Sénégal yi artu nan leen mu newoon Soda Thiam fii ci Annaba Algérie ngir Radio Futur Média. jaajëf Soda jàppale ni kon Sénégal dina dajeek Ouganda suba bu 19h jotee ngeen mun ko déglu en direct ci RFM beneen match groupe bi dina dox diggante République démocratique bu Congo ak Côte d'Ivoire suba ba tey match boobu kon 16h lay doon jàppale ni kon Côte d'Ivoire moom ñàkkoon na matcham bu njëkk digganteem ak Sénégal ba tax na ñoom bëgg nañu kon am beneen taxawaay bañ a ñàkk kon seen diggante ak RDC mi nekk favori ñu déglu seen entraîneur di Swalio Aïdara ci micro Soda Thiam. On ne peut pas venir à une telle compétition sans appréhension. mënoo ñëw ci compétition bi ni mel te doo am njort laata ñu fiy ñëw sax suñu nelaw doyul ndax xamuñoon lan moo ñuy xaar moo tax ngeen comprendre ni loo xamante ne day ànd ak sport mais comme léegi commencé na loolu day soppeeku doon motivation kon xaar leen gis équipe bu motivé Congo équipe bu mag la mun nañ leen bañ a gagné waaye li leer mooy nañ def lépp ngir ñu bañ a gagné peut-être que sama joueurs yi sax nañu am taxawaay bi war ngir yóbbu ñu fi ñu bëgg a dem. Le bon pied pour nous amener là où nous voulons aller. kooku di kon sélectionneur bu Côte d'Ivoire ñuy daje ak RDC ni ki suba bu 16h jotee RDC sax ñoom am nañu jafe-jafe ndax joueurs yi dañuy menacer dem grève ngir sàkku ñu fay leen seeni prime ñu leen ko amel depuis juillet bi ñuy amal match amical seen diggante Congo Brazzaville xibaar wax ni sax bi ñuy joué seen match bu njëkk def 0-0 seen diggante ak Ouganda waxoon nañu dañuy grève kon ba ministre des sports kon daal di woote daal di dëfal gaañ yi ba ñu joué match boobu waaye ñoom nee nañ match suba bi su fekkee ne fayuñu leen mun na am ñu bañ ko jongante ñu dem ca France waxtaanee kon enquête bi nga xamante ni ubbi nañ ko jëmal ko ci Noël Le Graët jiite kon fédération bi ngir harcèlement moral et sexuel parquet bu Paris moo yëgal lu nu mel suñu naatangoo yu AFP loolu nag ginnaaw bi mu amee ay signalement ay ñu ko boole kon jëm ci ki nekk président fédération française bu football ay jigéen yoo xamante ni ci fédération bi la ñuy liggéey ñenn ñi nekk ci milieu bu football bi ñoom nag nee nañu ay enquête ubbi nañ ko ngir xool moom yëf yi fa lay mujj Noël Le Graët kon jàppale ni moom sax nekkatul président fédération bi dañ ko ajondi ngir def audit boo xamante ni kon su noppee la ñuy xam ndax day wéyal mandaam bu 2024 wala déet Philippe Diallo nekkoon vice président bi jamono yi moom moo ko remplacé ci bopp kon fédération bi. ñu ñëwaat Sénégal waxtaanee rugby ak Sénégal mi waajal matcham digganteem ak Côte d'Ivoire match repêchage la kon ci wàllum qualification kan ñi amagul ñaari fukki at ñu koy amal at mi ca Kenya match bi le 28 janvier lay doon Stade Lat Dior bu Thiès gaynde yu Sénégal kon door seen préparation depuis novembre ak fanweeri joueur ak juróom yu nekk ci réew mi
ñeent yu bàyyi ko France ñëw yokku seen doole ñu ànd ci ak ki leen di tàggat di Bayel Moussa Tunkara. programme bi moo nekkoon def 1 mois physique plage Yoff defaat 1 mois yoo xam ne day ànd physique ànd ballon après tamit tegal leen ne chaque 15 jours dañuy def VSD maanaam dañuy dugg regroupement vendredi samedi dimanche regroupement boo xam ne du fanaan mais dañuy yendu après ñibbi def nañ ko ñetti yoon VSD après tamit wax leen tamit aussi chaque semaine dañuy def maxi test yi dañuy choisir équipe yi ñuy jouer par rapport ak profil adversaire bu ñuy am Côte d'Ivoire parce que ku xam Côte d'Ivoire xam ne ñoom sont costauds devant ils sont lourds devant du coup on a moo tax ñu tànn Sanfou jouer moom jeu boobu la yor ñu dóor ko 14-12 tànn Kirène aussi mu dóor ñu 28-22 mais lu ñu doon xaar gis nañ ko quoi ci match bi après war a jouer suba incha allah alarba ak Asfa ñoo bokk même profil de jeu. Peut-être aussi si pendant le regroupement mun nañ def benn genre match dirigé boo xam ne du am intensité 100% avec jàmbaar. kooku kon di sélectionneur bu équipe nationale U20 bu Sénégal ñoom seen match contre Côte d'Ivoire le 28 lay doon ca Thiès El Hadj Dieng. jaajëf Youssouf. CCPS comptoir commercial de plomberie du Sénégal Ecobank Touba Darou Salam Karo Soumari.com Malaysia UMO Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf lóopu tuuru la ñu wax li xew démb ca njël ca ngën sarga ca sàkkal ga ca Louga l'Observateur nee nañu mooy de trop ubbil yéenekaay bi accident bu metti ñaari wata yu mbëkkante ci kaw tali bi ba ñaar fukki doomi aadama ak ñaar faatu ca ñaar fukki nit ak ñeent jëlee ci ay gaañu-gaañu ci ñooñee ci jëlee gaañu-gaañu yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne am na ci ñoom juróom-ñeent yoo xam ne seeni gaañu-gaañu garaaw nañu benn kaaru Njaga Njaay bu yaboon ba fees moo doon moytu benn mbaam bu newoon ci kanamam ba far daje ko camion bu doon ñëw ñaar fukki nit ak ñaar yi des ci boobile accident seeni tur seeni identité ñi ngi ci biir l'Observateur naka noonu it ay témoignages yéenekaay bi jëlee ci ay nit yu dëkk ci dëkk bii di Ngën Saar di fa accident ba amee le mandat nañu ginnaaw 6 kilos ñaar fukki nit ak ñaar faatu nañu ci accident démb ca Sàkkal Tribune nañu ci juróom-ñetti fan ñaari accident am nañu ci réew mi ba yóbbu juróom-benn fukki bakkan ak ñeent Libération na ko ëpp na ko boo boolee ñeent fukki nit ak ñaar yi faatu woon ci accident ba woon ca 6 kilos ak ñaar fukki nit ak ñaar yi ñàkk seen bakkan ci accident démb bi ca Ngën Saar ñooñee bu ñu fekkee borom moto bi benn borom oto mbëkk ca Kédougou ba mu ñàkk bakkanam dafay doon juróom-benn fukki doomi aadama ak juróom yi ñàkk seen bakkan ci réew mi ci ay accident ci diiru benn semaine boo boolee la xewoon ca 6 kilos ak la xew ca Sàkkal Le Quotidien ni mu ko jàngate moo di ab semaine bu bari lool deret ci kaw tali bi Sud Quotidien nañu ñoo ngi jooy la xewoon ca Kaffrine ronxañ ja feragul yeneen i bakkan yu tëddaat ci tali bi Le Témoin L'As Vox Populi Enquête yéenekaay L'Info journal Les Échos ñoom ñëpp ci accident bu métti bi xew démb ci la ñu xëy yamale seen xët yu njëkk Soleil national nañu réew mi sóobooti na ciw tiis ab kaar moom bëkkante akub camion ci yoon wi dox ci diggante Louga ak Ndar ba ñaar fukki nit ak ñaar ñàkk ci seen bakkan ñaar fukk ak ñett jële ci ay gaañu-gaañu ci ñoom am na ci juróom-ñaar yoo xam ne seeni gaañu-gaañu dañoo garaaw ba dañ leen a mujj évacuer indi leen Dakar ci hélicoptère bu njiit réew mi Macky Sall joxe mbaam mi ñu ne moo waral accident bi Source A ne nañu borom mbaam mi ñoo ngi koy wër gu mitti journal bi mi ngi ñuy xamali ne wata bi yeboon nit ñi dafa defoon surcharge son na lu toll ci fukki nit ak juróom surcharge dëgg journal Bës Bi Le Jour nee nañu mooy Mansour Faye ministre des transports yéenekaay bi nee nañu surcharge la ci président Macky Sall ndax rapport Cour des comptes bi génn na fi Mansour Faye taq ci ripp ñu koy lijjanti pare guñu accident yi tegaloo ci réew mi bakkan yi di rot ñu leen di jooy ronxañe feragul transporteurs yi réew mi ñëw yokk ci xar mi karaw ne dañuy sóobu cib gerew ñoom transporteurs yi réew mi bëgg a dem cib gerew réew mi quotidien nee nañu bu ñu waxantee dëgg mooy gerew bi amul sens ne ku nekk cib dëj di jooy juróom-benn fukki bakkan ak lu teg yu des ci tali bi ci accident foofee di fa waxi gerew jaaduwul li indi gerew bi mu di mesure état bi jël direct news nee nañu premier ministre Amadou Ba nee na tey la état bi gën a taxaw tey la gën a doge ci ñu appliqué ko Walf Quotidien ci waxi politique ci la xëy appliqué wu yëral xët mu njëkk journal bi li mu bind moo di coowal troisième candidature bu Macky Sall bi yëngal na majorité bi troisième candidature bu Macky Sall boobee Abdoulaye Wilane ma ca wax keroog ak la mu ca wax ji yëngal na àndandooy Macky Sall kenn ci ñoom di Samba Sall maire bu commune bu Dabali mi ngi koy tontu ci xët mu njëkk journal La Tribune Samba Sall nee na mënee suta toog ci der ba noppi di jëw yàpp muy moom Abdoulaye Wilane di keneen ku nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar te àndoo ci troisième candidature bu Macky Sall lii ngor moo di nga buub say kaake jóge ci biir Benno Bokk Yaakaar maire bu ànd ci troisième candidature bu Macky Sall bi mooy Mamadou Gueye maire bu Djiddah Thiaroye Kaw
investir na Macky Sall jël parti ba mu yoroon tas ko seeyal ko ci biir APR ba noppi nag ne fu mu yam neex ama neex samp nam dëndëm ci sunu lamb Zarko mi daan keroog Ada Fass ama neex nee na Zarko moomee la soxla te bu ñu ko joxee combat bi du taxaw da koy dóor mu daanu kaaw la koy def journaliste ko mel ne ku naan ko ndax doo xooli keneen ne ñaari mbër yi mu di Zarko ak Ada Fass lise ko nee nañu CNG bi suspendre na leen aj na leen 1 an atum yàlla moo xam ne duñu ko bëre li ko waral lise ko nee nañu moo di ci seen combat keroog bi dañoo dépassé heure bi ñu waroon a bëre. CCPS comptoir commercial de plomberie du Sénégal Ecobank Touba Darou Salam Karo Soumari.com Malaysia UMO Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. xibaar yi gis-gis. yegg se mbokk yi ci pàcc mujj ci xibaar yi gis-gis tey nag la ñuy waxtaanee jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ak grève boo xam te ne yenn ci syndicat transporteurs yi fas yéeneen ko amal suba tey jii kon ba minuit jotee lan la ñuy waxtaan ak seen i gan di muy nag Abdoulaye Sow chargé relations extérieures bu Union des routiers du Sénégal bu Gora Khouma nekk tam coordonnateur corridor Dakar Rosso bokk tam ci intersyndical des transporteurs Abdoulaye ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi leen fay rajo RFM. jërëjëf daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Fallou Samb muy secrétaire administratif bu cadre unitaire des syndicats de transport routier Fallou ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay ñu ngi leen di fay waa rajo RFM. jërëjëf da nga may ma tàmbaleeg Abdoulaye Sow waxtaan wi Abdoulaye Sow yow bokk nga ci ñi woote grève di Gora Khouma ak Alassane Ndoye tey ci minuit la grève boobu war a tàmbali ndax grève boobu yéen a ngi ci ba léegi. am déet vi situation bees bi surtout rawatina accident bi am démb ca booru Sakal ñaar fukki nit ak ñaar ñàkk ci seen bakkan grève boobu yéen a ngi ci am déet. waaw ñoo ngi leen di nuyu avant tout ñu ngi jaale Sénégal gépp ñi génn àdduna ñi ci gaañu tamit yal na yàlla yëkkati leen. grève boobu ñoo ngi koy maintenir ba tey li tax ñu di ko maintenir tamit yaakaar naa ni histoire jox nañu raison parce que. état bi dañoo xëy accident am 6 kilos ñoom ñu dem tëju 8 kilos jël seeni décision ñëw jox ko doomu aadama yi. mais yéen a ngi fa woon teewoon ngeen ci ndaje boobu quand même baax naa leeral yéen a ngi fa woon. waaw non ndaje ba teewoon nañ fa. ndaje ba sama secrétaire général national teew na fa. mais teew ga mu fa teew dafa am sànq ci émission tubaab bi ñu ne Gora Khouma dafa wax wii. xam nga nit ñi dañuy bañ a boole lu bokkul. te ki wax loolu xam na ni dafa am aspect technique boo xam moom loolu la waxoon bi mu génnee kay même bi ñu koy invité fii sa dene benn mesure rek ñoo leen xaw a déranger que yooyu mais li si des yëpp ànd nañ ci dogal yi fa tukkee kon kay tey mënu ñoo taxaw naan ñoo bañ léegi xam nga dafa am aspect technique boo xam ni directeur Valdiodio ak directeur Cheikh Omar Gueye ñoom ñoo génn wax ko muy aspect technique parce que ñooñu ay techniciens lañu loolu bi nu ko waxee secrétaires généraux yi nekkoon ci biir yëpp xam nañ ni lii aspect technique la d'accord nañ ci loolu parce que loolu jusqu'à présent suñu secrétaire général d'accord na ci lan wax mais li nu d'accordul mooy que dafa bi nu waxee loolu lépp ba pare ministre bi moom dafa génn feuillam door a lire 22 mesures yi léegi nag 22 mesures yi ban ko liiree ba pare danoo waroon a ubbi débat est-ce que d'accord nañ ci 22 mesures yi nag wala d'accorduñ ci 22 mesures yi li nu d'accord ñu ne d'accord nañ ci lii li nu d'accordul ñu ne d'accorduñ ci lii mais débat amul. mais yéen tamit bi ngeen génnee si ndaje boobu mu demee noonu bi ngeen génnee rek waroon ngeen taxaw ne ah ñun liñ gis kat ànduñu ci ndax bàyyiwuñu ñuy wax dañoo ñëw rek liir dem bu ngeen ko waxee teel a artu bu subaa alerté bu subaa lu xew niñ leen ah waxoon ngeen ko mais dafa mel ni da ngeen dem ba saa yu leen neexee daal seen base bi sëkkatal leen ngeen taxaw ne d'accorduñ ci alors que du woon seen taxawaay. non xam nga du base buy sëkkatal gis nga ñun ay syndicaliste lañu gis nga syndicat son rôle c'est de défendre ki muy défendre kan la mooy travailleur bi te travailleur bi ñun avant ñu nekk syndicaliste danoo dawal de plus de 30 ans ci tali bi gis lépp xam nga ki ngay dawal ki ngay défendre xam nga li ko metti lii la gis nga bu nu ubbi woon débat ca biir foofa kon dinañ ni lii ànd na xam nga nit mënuñoo jël ay mesures mu jëm ci réew mi nga ni 23 mesures yëpp dara baaxu ci am na lu ci baax mais am na lu ci bon am na loo xam danoo war a toog parce que gouvernement bi même ay syndicats yi nga xam ni woowaat na leen ñu dikk toog waxtaan mais bi mu demee ba xam ni moom xam na ni am na lu bon parce que nee na renoncé na ci yenn yi la mu renoncé lan moo tax mu renoncé ci bon nga. moo tax mu ren. waaw kon des na yeneen yoo xam dañ ko war a waxtaanee. léegi laataa ñuy gën a xóotal foofu ne serait-ce que dëj bi am dem yéen ngeen nekk ay acteurs du transport
transport am dëj démb accident beneen bu métti am ñaar fukki nit ak ñaar ñàkk ci seen bakkan est-ce que loolu rek warul mën a tax ngeen teg lépp ci suuf ne serait-ce que observer le deuil maanaam fàttaliku nit ñàkk seen bakkan ànd ak seen mbokk ci dis boobu waaye defoo leen ko yéen. waa dama ne mbokk yi Sénégal kenn mënu koo xar ñaar mbokk yi sunuy mbokk la man mii di wax ak yow démb di matin au soir ci fajar gi ba ci guddi gi maa ngi ci hôpital ba jóge Rosso dem hôpital ba maa nga fa lépp sa kanam mais dama ni li war a tax ñu gën a maintenir grève bi mooy accident démb bi accident bi dañ cee jël décision yoo xam ni baaxul ci ka même 23 mesures yi nee naa la mesure numéro 2 ba danoo wax ni autotransport na tëj garage 23 heures ba 5 heures de matin nanu arrêté oto yi ba 20 plus nag ñu boole ci léegi gros porteurs yi ñoom ñëpp ñooy taxawandoo 23 heures ba 5 heures de matin nga ni acca bisimilah ubbi nañ yoon yi na ñëpp départ mais xoolal boobu tëli ni muy mel. tëli boobu tëli nan la war a mel. vitesse yeeg njëkkante yi ku nekk bëgg a njëkk teel a yeeg. beneen bi gën a garaaw mooy entre 22 heures wala 21 heures jëm 23 heures nan ngay jógee par exemple Kébémer jëm Dakar mu leer na ne ni 23 heures ci yoon bi da lay fekk soo dawul te ci àll ngay fanaan kenn préparul fenn fooy fanaan. nga dem ngay taxawal dañuy daw aliru njëkkante pour arriver à destination. nañ ñëwaat ak yow Abdoulaye waaw nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi laata la dañuy ànd ak Fallou Samb nekk secrétaire administratif cadre unité des syndicats des transports routiers yéen waa cadre unité syndicat des transports routiers bokk leen ci grève bi xam ne woon ngeen ko bërki démb ndax ngeen ne li nga xam te ne moom la seen yeneen naataango yi war a grève jarul grève loolu fu ngeen ko wékk. waaw di masawu d'abord sénégalais yi di jaale ñëpp di leen nuyu yéen ak sa techniciens yooyu di jaale sénégalais yëpp di jaale président de la république di jaale premier ministre di jaale le ministre des transports di jaale tam mbokku transport yëpp anu transport ngir transport ñàkk na ci ay bakkan yu bari yu rot ci ñaari accident yooyu am. xam nga ñun leen rek moo ci jaaxal mooy buy wax bu mooy dégg sama xarit bi di wax Ablaye damay jàpp ne dañoo déggoo waaye ñoo bokk lu ñuy wax dama ni ñun ba ñu nekkee ca salle ba. premier ministre avant muy énumérer mesures yi dafa jox parole dafa wax ni sama teewaay bii tey mooy lii am ci dëkk bi mënta continuer gouvernement bu Sénégal président instruit ma jël ay mesures léegi nag yéen dama leen di jox parole ngeen wax ma lu ci seen xalaat loolu la jëkkee. wax na loolu. loolu la wax na loolu. mais après est-ce que jox na leen ni mu ko waxee noonu la ko defee jox nañ leen kàddu ñu wax seen xalaat. jox nañ ñëpp kàddu mais moo tax. moom secrétaire général jël parole camarade Gora Khouma. Pape Modou Ndiaye jël parole. le camarade Abdou Karim Seck bi représenté woon le doyen Alassane jël parole. ñoom ñëpp kenn ku nekk addu nga. soo dégloo presse bi même bi ñu génnee ci biti ñoom ñëpp kenn ku ne interview bi ils ont dit oui. le cadre unitaire rek ñoo amul kenn ku taxaw ni waaw. cadre bi. mais bi ñu génnee ñun dañoo dajaloo waxtaan ñu ne lii ñu teg gis na ci transport nañu jéem a rencontre ministre bi bala ñu koo valider parce que boobu benn décret génnagul benn arrêté génnagul est-ce que may dégg baax. ci lañ daal di woo ministre bi ci instant bi ni ko mesures yi ngeen jël da ngeen ko jël dans l'émotion mais am na ñu war a seetaan je crois que loolu la wax moom loolu la. dañoo dem rencontre ministre bi. mais justement bu fekkee ne yéen a bokk kay li ngeen di wax bokk lu ngeen di xeex lan moo waral ba ñoom ñu soobu grève ngeen daa nga banque seen loxo ne yéen bokk leen ci grève bi seen yoon nekku ci alors que li ñuy xeex yéen ñëpp ko bokk. yi ñu posé ñoom ñun réglé nañ ko ak ministre bi ba ñu allégé ko. yooyu yëpp jeex na yi mu fi wax yëpp amatul problème. parce que bu fekkee ni par exemple dañuy camions yi bokkuñ ci loolu je tiens à le préciser camions yi bokkuñ ci. je tiens à préciser camions yi bokkuñ ci. mais heure nuit bi interdiction circulation guddi gi ba léegi mi ngi ci diggante 23h 5h du matin boobu nguur gi da ko maintenir ba léegi. non mais transport en commun yi interdiction ba léegi maanaam diggante 23h ba 5h du matin auto transport en commun public du daw. waaw mais xam nga su fekkee ni da nga bi ñuy waxtaan bi li ñu njëkk a wax mooy monsieur le ministre soo ñu bëggee téye 23h ba 5h du matin ba pare bàyyi fi war a gaynde ñuy daw loolu daf ñuy impacter financièrement te mënoo téye oto bu légal. bàyyi oto bu légal lii mooy discours bi mu ne xanaa déglu leen li ñuy wax ci mesures yi am na benn brigade spéciale bu ñuy créé boo xam ni man le ministre du transport ak le ministre de l'intérieur ak le ministre des forces armées ñoo koy bokk créé jox ko benn officier mu jiite ko brigade boobu lu dul xeex infraction routière du nekk liggéeyam kon c'est-à-dire que même police même gendarmerie def contrôle routier brigade boobu moom la ñu chargé pour mu xeex war gaynde kon bu fekkee ne am na point bu des pour négocier boobu rek la war a doon te xañ na boobu comme li ma wax 23h 5h du matin mais ñoom ñu ngi toog Cheikh Omar Gueye dafa projeté ci tableau bi ñu ni 100 accidents yoo jël
mortels ci tali bi 75% yi entre 0h ak 5h du matin lay doon. mais am na ñuy wax aussi ne loolu faux débat la parce que tamit accident amul guddi amul bëccëg yi sax day am accident et que loolu lay la rek guddi gi du ci dara ci wàllum accident yi. waaw non man li ñu projeté rek laay nettali li ñu wax laay nettali mais xam nga waxoon nañ porte bagage bàyyi nañ ko waxoon nañ pneumatique bàyyi nañ ko waxoon nañ ni oto yëpp dañuy def visite technique Dakar loolu bàyyi nañ ko waxoon nañu oto bu am 10 ans d'exploitation 300 km da ngay wàcc télé bi loolu bàyyi nañ ko waxoon nañ gros moteur bu am 15 ans déetoo daw loolu bàyyi nañ ko waxoon nañ âge permis yi maintenir ni ko fu mu nekkoon kon je crois que tamit su fekkee ni yow da nga am loolu nag xarit muy juróom-ñeenti point wala juróom-ñetti point nga am ba mu des benn contexte bii réew mi nekk juróom benn fukki bakkan ak juróom wadd ci une benn semaine wax dëgg yàlla war ngaa mën a décaler loo doon def teg ko suuf ba ñu dëj ba pare nañ ñëwaat ak yow Fallou Samb wéyal waxtaan mi Abdoulaye Sow doon déggee Fallou dafa mel ni après évolution am na ci dossier bi xëy na yéen mise à jour ngeen amul ndaxte yéen li ngeen jàpp mooy conseil ministériel ndaje mujj mais après ajuma diggante cadre bi ak ministre gouvernement ministre des transports Mansour Faye am na ay évolution ay points positifs yoo xam te ne nguur yi dellu na ci gannaaw bàyyi tuuti yéen dafa mel ni yooyu noonu amoo leen ko xëy na ndax li ngeen teewul woon ci ndaje boobu. xam nga Sénégal bu fekkente ni nii dañoo jël ab état fal président fal état xam nga li gën a garaaw mooy lii tey nga ni secteur transport ñii ñoo ko séq waaye damay woo ñii waxtaan damay bàyyi ñee kon loolu rek prouvé que ni am na lu xew ci biir beneen bi ci des li ma bëgg a wax mooy lii ñuy wax Mansour Faye bul fàtte ni président bindoon na fi benn décret boo xam ne deful lu dul réglementé ko mais règlement numéro 14 bu IMOA moo ko wax moom moo indi ay texam daal di ne entre corridors tous les corridors nationaux 3 postes de contrôle mixte moo fi war a am ñun ñu ne 3 contrôle mixte yooyu arrangé na réew mi parce que dina tax comme ay postes regroupé la ku ñëw di nga mën a taxaw ñu contrôler la ñun la war a contrôler mu jël charge yooyu jox ko gouverneur yi mais décret président boobu ci poubelle lañ ko def Mansour Faye ci pot la ko dugal sànni ko considéré wuñ ko la fi amoon 1960 ba léegi loolu moo am kon jàpp na ni yooyu wax suñ ko waxaatee ñooñu ba génn naxe mbaay rek la ñi nga xam ni dëgg-dëgg suñ ko waxee ñoom des na ko appliquer kenn woowu leen danoo woo ñiy nax askan wi ñun li nu gëm et puis dama la ni Mansour Faye tey bu dëgg rek doon dëgg 2 poids 2 mesures amul ci réew mi Abdoulaye Diouf Sarr ministre ba nu koy limogé fukki néew ak benn ñoo faatu mu fekk ko Europe teewul dañ koo dàq maintenant ñoo ngi ci 60 quelques morts ba tey Mansour Faye toog di jël ay décision kon 2 poids 2 mesures yooyu lan moo ko indi ci réew mi kon bu nu waxee ni Mansour day woo ñii di wax ak ñoom woo bàyyi ñële mais am na lu waral loolu moom waxu politique man ko yaa ngi politique nag di am na yoo xam ne sañ-sañ njiitu réew mi la bu ci duggee day mel ni kuy politique yooyu gars yi mën ne da ngeen di politique wala leneen moo ci laxasu mais na yéen tey et puis nguur gi li ko tax a jug rek mooy fexe ba dindi fi accident yi wàññi accident yi wante tamit fexe mbir yi jaar yoon pourquoi nanguwu leen ñu jaaral yoon mbir mi loo xam te ne jaaru yoon dañ ko war a jubbanti jaarale ko yoon c'est le minimum quand même xoolal dama ni ñun ñoo fi njëkk a demandé ay aire de pause parce que mënoo wax ni chauffeur ko départal fii demal Fuuta dëkk boo dugg ak say client bëgg a taxaw bëgg a naan bëgg a lekk mairie ba sabo la nga fay juróom-benni junni camion bi noonu boo génnee ci biti romb dëkk ba tëdd ci àll ba malfaiteurs yi ñëw dagg sa baas ñu sàcc ko nga dem tribunal kon kii demandé aire de pause bëgg na chauffeur bi noppalu bëgg na bu bëggee lekk am fu mu lekkee su bëggee nelaw mën a nelaw jóg mais boo départ Dakar dañ ne la ba Tamba ba Fuuta amul benn dëkk boo mën a gaare nga nelaw wala nga noppalu dama ni ñun accident yi ci réew mi ci sunu kaw la dalul ci kaw kenn bàyyi ñu parce que ñoom ñooñu di wax entre 23h ba 5h du matin mais sont très véhiculés seeni kër ay parking la tey ku bëgg a dem heure bu la neex ngay jóg yaag sa njaboot pourquoi kii nekk ci oto ëmbun toll ci état war a dem hôpital wala nekk feneen nga ni ko 23h la lay bloqué ci àll bi passaman 7-5h dama ni constitution bi moom moo jox nit ñi libre circulation des personnes et des biens. jërëjëf Abdoulaye amuñu droit. non wuy ma. waaw jeexale daaneelal waxtu wi mi ngi ñuy dab. daaneelal waaw d'accord waxtu mi ngi ñuy tëj. waaw daaneelal li ma la bëgg a jox mooy. waaw lépp lu ma wax aussi am naa ci preuve camion yi. bu leen neexoon tey ngeen laaj ma envoyé leen 1000 attestations yoo xam ni non respect des mesures de
de l'interministériel loolu lañ ci bind. ça veut dire camion yi bu guddee dañ leen di téye preuve yaa ngi fii ñi di jokkool ci état bi xam nañ ko. jërëjëf ok Abdoulaye Sow jërëjëf ñi daaneel ak Fallou Samb Fallou yéen ba dafa da ngeen nekk ay politiciens parce que li gars yi di kaas ne ànduñu ci yéen ngeen ko nangu dafa am leneen lu nekk si gannaaw ay politiciens ngeen wala da ngeen a jege nguur gi trop lu xew. non ñun li ma bëgg a jëkk a préciser mooy ñun nguur gi woowuñu ñun ñoo dem vers nguur gi ñun bi ñu gisee mesures yi ñun ñoo jàpp ni lii jaaduwul déggoo baax li ma wax ñun ñoo wax directeur général des transports dañu bëgg nga aménager lu benn rendez-vous ak le ministre des transports lii ñu bëgg a teg ci suñu kaw atte nañu ko après mu revenir ñu ni kon dinañ recevoir mardi dinañ recevoir vendredi mais ñun ñoo ko sàkku ñoom dañoo d'accord ku taxaw ci salle bi ni man d'accord naa kon doo am retour ñun ñu am recours mooy ñun ñi nga xam ni dañoo noppi woon bi ñu xoolee situation bi ragal ko tiit ci dañoo noppi bi ñu génnee nag lañ demandé pour que ministre bi rencontré ñu bi ñu ko gisee. nguur gi mënoon na woowaat yéen ñëpp rek li gënoon mooy mu waatoo leen yéen ñëpp rek même bu fekkee ne ñeenee leen d'accord nañu yooyu ñëpp ñu waat toog ñu waxtaan dama lay wax rek li mu waroon a demee loolu tamit moo doon gën a boole ñëpp comme ça kenn du am loo wax. mais xam nga loolu ca ministre ba la ajuwul ci man ñun en tant que cadre unitaire bi ñu dégloo comme ñoom ñun ñëpp ñu déglu xam ni mesures yi am na yu diis dama ni dañoo woo le DG du transport ni ko wutal ñu rendez-vous li ñu ko jëkk a wax mooy loolu mu wax noonu mooy brigade mixte yi bi ko camarade góoru xuma taxawee weddi ni amul Sénégal Mansour Faye def ko ni demal Kébémer chaque fois su may dem Ndar dama fekk brigade mixte demal wàccal Pont Noir bu Kaolack kon loolu wax na ko fa mais bi mu ko waxee tam tegal ko yeneen question xam nga aire de repos bokk na ci mesures yi aire de repos premier ministre instruit na tous les maires wax na ministre de l'intérieur tous les départements fenn bu ci nekk am aire de repos loolu bokk na ci mesures yi loolu si préalable bi sax waroon bokk loolu lañu waroon njëkk a def ba pare comme ça ay tolaan du am ak yoon ci chauffeur yi ñàkk fu ñu fanaan ak yoon yi tumuranke xëy na loolu waroon a jiitu ci dogal itam mais drame bi xew moo di loolu lépp drame bi xew ba tax ñu jël ay mesures moo tax ñu xam ne mesures yi day am le pour et le contre am na loo xam mënuñu koo teg te defuñu te jëluñu ay matukaay ba pare moo tax boole nañ ci ay aire de repos prise en charge sociale des travailleurs bokk na ci instruire le ministre du travail ni ko fexeel ba chauffeur yi am ay contrat am ay prestations familiales am ay presse am ñu leen di versel caisse de sécurité sociale. léegi pour daaneel Fallou yéen suba du ngeen grève nit ñi askan wi jaaxle nañ jamono ji fu ñu jëm surtout ñu war a tukki est-ce que yéen am ngeen doole wu leen war a may tax ngeen gàllankoor grève bi ba nga xamante ne askan wi kenn du sentir grève bi est-ce que tekki googule. mais ñoo ñu dox ay camion du grève parce que du transporté ay nit ñun ñi nga xam ne ñoo yor gare routière yi man mi wax ak yow maay président gare routière Rufisque ñun duñu grève acte du grève te kenn du grève Sénégal parce que ñoom ñoo di wax ay groupe de lañ jiite wuñu association ko kon grève du am grève bi kenn ko parce que bu dul dara am ngeen doole gi ngeen mën a gàllankoore grève bi am ngeen doole googu li ba jot bi passé mais nit ñi du nekk ci dëkk bépp si ngeen nga naan da ngay contre nañ seen dem ak seen dikk ba ñu ku mu neex am nga droit grève syndicat yi sañu mais contexte bi ñu ko bëgg a def moo baaxul daal grève bi du réussir bu ñu la déggee grève bi du réussir ndax yéen am ngeen maqaama